waxi rakki motax ma wola yaay man lako denk fi dakar ana rakki birum rakki préparé won na pour jël sama responsabilité bu nangone bir bi rak man ma takko yobuko dekk bu waye nanguma présenter kenn ah tu as bir rakki barki yalla man nako man lima jaxal moy ma tok ak rakki waxtan ak mom laaj ko mune ma yow biro loko billahi mako ambal man mako biral han may amé rakib dafa nakri dara tan ban hôpital la rakki nek man li rek la la lat sama xox bu gudd bu gatt mu ngi ni rakki ban hôpital la nek lool la la ko gën wax ni ah lool nga bëgg wax sank ba légui do mako wax wa genn na légui mu ngi kërëm li yombul rakki kay comme ñew na mu ngi biir kërëm alhamdullilah sant yalla ma dina dem ma sét ko lool rek la la doon doyé wa ma bëgg ra nga japp ci waaw nga jappalé ma ci bu baax ndax bu ko mbir mi dalé sama limo yoron yépp jaayna ko pour jappale ko ba mo bëggon dal la japp ci non mo ne def dal man ak mom pour mu ñëwaat jere jëf dégg na la inshallah rabbi lepp lu ma ci mëna ko ci def lool rek la doon doye jere jëf jere jëf jere jëf xamna na fa jaaral ki lu la jox la ki jox na ma xaaliss pour nga fojuti papa yow ci wër nga wa yow ki ak lu ma def yépp lu ma dal yépp nga ñëw ba fi mu lay jox ay xaaliss ma xon na ko jëf dam ha bëgg nga yew ay man ye do way xana ko nelaw moy fi dakaru la bo dewe yoon yeeg waccu bu la jaaye mo la gëna xam dekk da ngay perte li mu la jëna jox sante ko yalla sante ko yalla de jaaral ni li mu na ci sutul toxal nga le la tay tax li ba ay taw bi bu ngi na ci rek moy sama problème dafa am ndaw so xamné ni sama xel dafa nek ci mom sama say tek tal tal na sondel ay sama jëkkeer ju dem nak woy yam bi nga waxon tek na fanen ba ngeen mëna fen rek ñëmé yalla way fi ngeen def fenenen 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 comme tu ma say wax dem na fete dafa bokk mu dopp ba pare def tap nen fininen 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 comme tu ma say wax dem na fete gis ko fi naré ñëwaat dal na doon ak néw ñu def ko ci jaat ali ko tous nañ bop bi yobbu xel mi demetul sa doom ten ko jaala ko kenn ko du satan waxu mirage ci bopam la bëgg ñu wax am repère légui ci job bi ko waxa repère lo repère pas encore hein pas encore am ko mo repère parce que xawma li xam nga bima commencé di jang comptabilité bi la ko fi bayyi ak akele bu mako dem kawa après xamatuma won yoy tok ay calcul xaliss xol fi li du ko li kenn xam yoy début bi ni c'est difficile ouais gis na nak ben ay cours en ligne mën na ci inscrire xam nga yé salat touti quoi ça va prendre du temps puis tok ci bureau bi keureup kay xam nga affaire beul def ko gëna neex wër bi xam nga ñak touti taw wacc keureup keureup surtout abema avec quoi yi may son ni ak ça la fi de toute façon dal ni ki ni dal ni mo may son quoi ngi seen yi man xam nga damay bëgg doot sama t-shirt doot sama t-shirt bu simple la coste bu simple xam nga free ci sama affaire quoi d'ailleurs oui moi mais ni dal oui moi leg li gay ñu bureaucrate nga wa chemise tout pantalon normal braille wala te concentré quand on parle mais nak ay déchiré mo dañ ko baye kër ga ak bëdd moko ha ah man nak graaw mo man affaire abima bi mom problème mom xamna dinañ fa xawa ki tout non non après tout lolu graaw man dal comme ya commencé nga di repère inscrire ngi ci en ligne pour jang man ça me fait plaisir Domi gour bu dawe nyaaw ya di meñware
Ça va bien. Je te présente son petit frère là, Alou. Ça va bien. Ça va bien. Enchanté, monsieur Sek. Bien sûr. Bien sûr. Bien sûr. Bien sûr. Merci beaucoup. Nous sommes contents de ce qui est arrivé. Puisque tu es frère au grand vieux, je pense que le travail est plus simple et plus bien. Inch'Allah. Inch'Allah. Nous sommes tous prêts. Il va falloir que tu te fasses de Miami pour que tu te fasses de travail. Et donner un avant, c'est ce patron numéro 2. Il va falloir que collaborer avec moi parce que tout ce qui est opération ou comptabilité, c'est moi qui dois faire maintenant. Tu peux me dire que maintenant j'ai signé un chèque de superviseur d'opération. Effectivement, effectivement. Moi, non, exceptionnellement, peut-être là, là intervenir, mais là, dis-toi que maintenant, il est là, c'est le boss quoi, maintenant. Grand chef, c'est ce que tu as dit? Si, si, oui, bon. Comment est-ce que tu as dit? Ah, mais il y a pas le bac de l'église, quoi. D'accord. Ok. C'est un déchet. Voilà, c'est une belle affaire. Ouais, il m'a dit, mais. Non, il n'est pas réceptif. Comment ça? Non, décision, il y a des gens qui ont été mis en place. Attends. Je sais pas, je suis menacé de l'unité. Li ngay wax yépp ma ngi valser di xol diko xol mais xam nga nit bu doon am yenn responsabilité di signer di jël yenn décision yi yow suba nga wol ko nekul ki mo koy def léegi xam nga c'est un peu frustrant quoi je comprends mo topone ci contact comptable fi nekko xam na ma adina waaw mais daf ko bet ah mais merde na de je peux rien hein de toute façon je peux rien man dal dama talul kuma njabar dima ray mo ñu léegi tuba bi ma jogé kèn dula liggéey kenn dula topato kenn dula xep safara ñom dal li nit ki mérité lañ koy jox fi sa jang yam lool lañ lay jox ko liggé fi nak mom o branlo o njabaral koy may man xamna ni marché lepp luñ yok tayo xam nga ni man dal na la jox timir sa nga ma ci jox agn may buma yoré kër gi neex xam ngeen dama yorul rek gérel témir bobu dafa fekkon nga yam ci man mo muñal lako mais gudduy ñu tollu ni xoram sax duma lako muñal sokar eh buma xolal ko limay wax considéré wu la
waxuma ndank ku melni yow kuy wax ak mom da koy wer ba mu ne weret e buma waxat waxal ndank sax la sekul ak yow deng lima la wax duma la muñal pobar ni kani ni soble ni lenen ak lenen lu mu meuna don may li nga wax yep deug la li nga wax yep deug la waye xam nga ni man lima nekké tayumako may boma xolé jamono joju xamni dañ ma liggey may xam nga ni jigen du rebu du soy yoy yep yofu setan lo waye xam nga ni sama xol bi may ya ci fess del te man damay sante yalla bak ma bété nak bak nak ma bété mon nga ma bété ni ku gëna ñaaw silet ma ba nga yégal ba ci sey souf wel nak dang ko faté da nga xamul li wala fekk xana wala dang ko faté jox ma xaliss bi jox ma xaliss bi lajuma la wa wi ma jox ma bayima way yow serment dans mes bras eh xolal buma tojal deng li ma la wax nga na man ay serment dans tes bras rek ba da me do je ne te serre pas les bras je ne te serre pas les bras waaw suma worone suma la rayé rayma duñu ma tecc rayma ma ray ray la yang deg sa bok yow sama digante ak yow ma setti da daf ci xajul wala te man bo gesse li tax ma gën fay ñew ko du nday mo insister ne ma na ñew setti la te lim ma wax yépp dafa melni deug la ko jey yow da melni nekk ko ci jamm de ko du nday man lay wara dekk bi li la lañuy wax ni bañ wéx na waye dérétu ko lal ko du bima kay wo sama kër pour diko wax sama problème du won pour mu togué ma ko du man lay yaq ko do ñaan rek bets na ma way lool mom lu may ligënti sama bop la amu ben problème baxna bu jété nga dal yow da nga warul mëna nekk ci problème ko do expliquer mako pour mu mën ci taxaw wala légui man jambur nga ma jappé té yow xam nga ni bu baax ni ci ñun ni ko do amul kuko ci gëna maam amul kuko ci ëpp sotura té en plus man daf ma joxul sax ben détail daf ma né rek na ñew sét ci la yassine xam lu ma lay yëgal nga dimbali ma ak sa wax yi ya may deg bu baakha bax confirmation nga don weur dina la ko may gratuitement yassine man ma tudde xalé te dama eumbu ma tay wax bob mo ci gëna sedd nak way yow man damay gënt wala ko yow e baru dafa am loy jël te diko neub yow xuja yow ki yow la yayi wax ni ah xuja salam alaykum nana da ay amor sis Tu veux moi c'est de pour filer. Lui mais d'ailleurs, ñu ne ma morsi ci la morsi. Eh ndija. Dagati. Eh ndija. Bul mo nuyu. Morsi la mo la dal. Morsi la mo la dal la lay laaj. Waana wa dekk ba ñu ñonté ba bari ndija yo. Bu mo nuyu wa dekk ba ñepp sa ñewu ci. Nan nga amé sa mbokk mu fébar ba xel mi dem. Nga nek ci all bi taxawal ñew tudd fi di mbéraaj. Kan mo fébar ba tata kiwu mako? Yamar sis. Ah? Yamar yamar ma yamar nga ne teul xel mi dem mom mo la wax lool ay yamar ma wax lima yaangi fi top xale yi jigeni aduna du nonu ah mom mo la wax lool mom ma wax lool mais war na la wax mom lim fi nekke mom tamit xam bi nga xam day top jigeni njagamari ñu magni ñepp mu sa de len beuri wax sax jour may wax ba par lima ci gëna met moy neena lool si yo lako dondo eh kan kan la ci lool lako don eh neena waxam bu beuri neena si yo ah kon man may fen kat bi ah may dembu bi may no xor bi ah man nga tax man wax mala lool de lool da ngay lu ko wax mom si bopam mom moko wax day mom bu ko waxe yow waro taxaw na mom yow lako dondo kon man may fen kat bi mané buru dug ci bir wax sa djay la même ki rombal sax ci nek yeg na ko e bo taf sa gi mu dorou de man ak yow ak ko du ndjay du tay demb la te xam nga ni situation bi nga nek suma ci nekkon dama lay taxaw ku de ñun suñu and bi du ay fo do nek ci li nga nek ba pare ne dang koy weto duñ ko def meun na la prêter oreille attentif te duma la ci juger ben yoon wax na la ko ku de yow suma la wéré sama bop la wér suma la djibané ci mbéd bi sama bop la ko def ndax ay xaritu ben bakan lañ te olof dafa ne wax ma ki ngay andal ma wax la yaay kan bayil sa mère gi ngay mel ak sa xëtxët bi jarul dara lan la ki la ëmbal dafa bañ
non non yow ko sax parce que xawma numa koy waxe numa ko wax ba da nga bëgg yaax ëmb bi xamna la de yassine de pour dire vrai lool mom suma nona nek mu jël su li mom pour garder ko non dina ma dis torop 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 sax légui nak sa waaka ndax yegg nañ ko ñom tam ken yegg ko ken waye gis nga ko jox deug na li la dal metti na waye xam nga ni li mëno ko neub éternellement xuje mëno fe nek bu tayé nga dëkk fi bu suba nga dëkk fele lu mu gatt gatt sa ay mbokk dañ la xamal ta gatcha bu gatt nak mu gën fuuf bu gudd ya sutara ma la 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 sutara ma naw la ñofi nek sayna yow sonna yow xam nga ni ki da ambalo xam nga ni da ambalo bu fekke na nek wor mako mako ambal nga bu fekke am na ñu ne ci neegi da nga ambal wa legi ni na yow xawil sama sutara morsis ambal na ma koy wax morsis da ambal morsis ambal na morsis ambal na ana nga motax na nga war ma sutura na ñu gën ñew ñu dugg ci bir ñu dama bëgg lepp ñu taaj fi pa ma tek ko fi ma tok ci wax la deug nga deug wa ni gay fi tekk bo way fi fi man fi dem fi ñew fi na bokk nga fi wala sian la fi nga ëppale di am nga fi dom am nga fi deet di ba baax la ah am nga fi deet wala wa legi dama lay ñaan ngir yalla nga ñew fa dugg ma la yow ñu waxtaan ci jëkkal teranga fo mo kande bi beutami muy xulde ko dal ni yow fat nga ba jeex xol ni nga jeexé rek xam na mi la won ni dagado mara soto ma ciao say churu chara dima soti saw day buru bara top say tek tal tal na sondel yon bi nga waxon tek na fanen kune bi nga waxon watna kondel gamatuma say wax dem na fanen feninen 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 gamatuma say wax dem na fanen feninen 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 gamatuma say wax dem na fanen duf nañ bobbi xaaral ma juk nak sangu basset lal sama robe bu sexy dem engager ko assalamu alaikum mbokku telespectateur de EPTV comme niñ koy dal di defé sa souné ñoo ngi fi ci sen formule bu bess ci li ngeen xamné moy sen émission xarfa khoufa néna len bu ñëwé da fay dal di ñëwaat ci benen facette comme ni ngeen ko gisé ni tay nekuma sama plateau dama dal di génn nak té bu génn amé surprise yu bari da fay dal di am tay nak ma fasiyene dalal ben kangam bi nga xamné kenn dotu ko natablé kenn dotu ko présenté ti non plus mu nekk ki nga xamné bu len ko xamul sax deg ngeen turam ci ay affaire yi muy def ci ay kentanam ci mbir yu graw yi nga xamné mom lay dal di def mais aussi ci ay jinnem yu bari ba taxna du kenn ku lut Serigne Bouly yag ngeen ko deg Serigne Bouly nek na ki nga xamné dafa dal di doy war ba taxna lepp lum la wax rek dang koy dal di gem mais lepp lo gemit dang koy dal di gis ñu bari dañuy dal di bayyi xel ci mom surtout ci li nga xamné moy réseaux sociaux yi alors Serigne Bouly mom dañ ko dal di melni ku ko gis fekk ko muy defar ay mbir occupé na ci ay affaiream donc damay daldi andat sama cameraman donc parti dama bëgg nga jëlal ma décor bi xolal ma Serigne Bouly yimuy daldi def en tout cas fi mo ngi daldi tarkal gongo comme ni ngi koy waxé ciuray après mom dinañu expliquer li nga xamné mom la nek di def ni yoré na bédjen bi daldi ko timalé ci and bi yéd xétu détail yoyu téléspectateurs yi dañuy daldi soxlo ko gis lool dafa melni gënu nak la ci buma joomu dinne yaangi yëngatu de ndax gis na fi papillon bu wex voilà sangri mangiri ni ma fako mango ok sangri mangiri ni ma fako mango interprète na tableau ni nga fri na tableau na ya ni ma fini na tableau na ya inte fo man te fo fil te fo ngir te fo ngir te fo fa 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 na tableau ni ma fri na tableau interprète na tableau na ya fo ni nga pri na ya ni ma brki na ya bu ni mo domo haram dom haram yep tay lañu may amal tay ñom ñep damay lay seen dey tay wala dama lay yey man ak ñom duñu ben ci ñi yep ñi tuunu lañu ñi bunu lañu man mooti la damay duggu di genn limay def dama ko xam dama ko man ci sama mam la ko don deug la suma nexe damay naaw ci ko genn duma gis suma nexe damay nek jigen ni leg tek ko na mom nak la xassam day daldi fekk ndap kon niko olof njay di waxe
comme ñoo ngi jéglu téléspectateurs yi néna leen ki ma sétti tay dafa ñëmé ay wax yu reuy ñëmé ay gros mots Serigne Boulay gis nañ dëkk bi nu mu mel lépp taxaw na problème de papier faru rap hein ligéy bu dëgeur ñak xaaliss hein nit ñi di bëgg tukki té mënuñu ko yow lan mo tax loolu yëpp am jamono gi lan la lu xew lu tax loolu am la la bu ko wax gis nga ko ko mënu ak ki koy jéma nekk lu ben dëgg la nit ñi pour ñu dem tukki Serigne yu bari li ñu wax ak li am lu nekk ben parce que bu fekke affaire tukki la tubaab ci bopom dafa am nu ngokoy jappé ci galaaj ndax tubaab mo gëna nak li japp ci galaaj ñu koy jappé yo su nga bëgg japp tubaab ci galaaj da ngay wut karawum nit ñett façon karaw la am wala bu la neex nga wax ñent bu nekk ci bop bi ak bu nekk ci bokkataan bi ak bu nekk ci nak bi ak bu nekk ci derrière bi tubaab nak soko bëgge japp lu karaw bi gëna rukki rek japp bi dafa yomb deug mu fekke da nga bëgg tukki karaw bi lu mu gëna sori bu fekkenteene ci ginaaw nga am xadi journée da ngay dem su fekke ci nak bi nga am journée da ngay dem su fekke ci pokatan bi nga am 5 jours lay doon bu fekkenteene ci bop bi nga am pour 10 jours la xana man ma paré allô oui monsieur Seck il y a une certaine Ndaye Aram Signaté qui aimerait vous voir Ndaye Aram Signaté oui non toujours man xawmako elle dit que c'est une connaissance Moi, je me rappelle pas avoir donné rendez-vous quelqu'un aujourd'hui. En tout cas, elle insiste. Ah, d'accord. Mais comment dire? D'accord. Mais déjà, mais quoi? Dès que débarque ce bureau chambouli comme ça, on vous invite pas ou pas de rendez-vous, il aurait débarqué mais nous plus ce bureau. Tu es entré? Ah, c'est vous? Ouais. Bah, je suis désolée de débarquer sans prévenir. Mais je tenais vraiment à vous revoir. Vous revoir? Bah, Djam. Tout va bien. Merci. Jamal nak jam ju bari la dama ñew juste pour remercier si mo ko bi ñu wax nañu la fois passé li nga tan ci mu te bu lo ñew kéro tan do ko wax tout à fait normal affaire julit la def te bu si ñew tombe ke fallait mo intervenir j'espère que ay sa jam waaw ma internet par alhamdoulillah mais su la neexon quand même bu nga ko baña def parce que xam lo mo xaw ma am lo ben obligation ci man mais légui may fiix bu baax crise bi nak c'est périodique changement climat bi parfois dama ndal lo bay ni sama sin ko la dalé comme c'est périodique temps en temps koy comme boy guet tu prends tes médicaments nga def ko sa sa imagine non jour bobu non heureusement que ces copines là elles sont très braves aussi hein sama copine nak mo ce sont des sœurs ouais On a beaucoup partagé, vraiment. Te connais, ça n'a des places, mon amour. Lola, tu as fait une période de temps de nuit. Quand tu as plein de bordes. Inch'Allah. Je me demande de retenir longtemps. Parce que là, tu n'as pas de vie de reparler. Mais moi, je dis que l'on parle, tu déranges ma vie. Ça, c'est juste un petit cadeau. Merci. C'est génial. Affaire symbolique là.
Sama mo ci bitaal na ma abor rek la bëgg. Altinaya jallor mara. Fulé du